mayram polel manu ko fuday mayram polel jala jangayinay aro mayram beli manjatar. Assalamu alaikum bandiraɓe yewɓe bine Windere TV mi sammini mone kala inde mum e yettode muɗum mi arti waɗan on émission meɗen jeere e gandi jeere ko hakkude soodoɓe e yeeyoɓe an jeeyowo sa noddi min wa Windere TV mamin gar min kollanma bagasuji ma no hannirta ni hande ɗo min gonto koto parcelle marché Dior to Polel Vésel kala bagage mo jiɗɗa sa hi toon ma taw ɗum toon nande enen rewɓe jiɓɓe affaire ziyara walla gammu walla kew walla sa waɗane ɓiye joorade sa hi toon to Polel Vésel ma taw toon bagasuji taw ko boluji tegle guila bool mawɗo ha bool tohoso e wonde sandigaji nan toon taw ko sandigaji mawɗo sandigaji tohosi tegle nan toon e wonde palatuji taw palatuji machallah kala ko dottuɗa hen ma yah suwa ko misri mbaɗɗa hen ma yah suwa ko bottari ma maaro ma yah suwa ko goɗɗum e goɗɗum kala ko mbaɗɗa hen ɗin palatuji ma yod no hannirta hay mo yiɗano ñamde sah ma ñam no hannirta ni Allah e paltuji e yodde sa yima ɓerde ma ɓuuɓ e karafuji muɗum e wonde palatuji taw paltuji moƴƴi paltuji en verre e wonde kasuji taw kasuji por kadi ɗum jiɗɗa ma taw ɗum toon taw kasuji vert sa hir Polel Vésel ma taw ɗum toon Polel Vésel sa yiiɗi heɓde ɓe ha joni Polel Vésel woni ko marché Dior sara terrain ACAPES numéro mabɓe ko 77 519 29 35 min jeehin toon to Polel Vésel won kilanema min tawi toon min dokkaɓe konngol bi garta e moɗon. waaw maa ngi tudd Omar Tambédou maa ngi nuyu ni ma fekk ni yëpp di nuyu sama patron Sëñ Touba ak sama patron bële Fatima maa ngi nuyu waa place bi yëpp ñu ngi fii ci Polel Vésel fii ci marché Dior. waaw fii moom li ma fi gën a indi moo nekk accueil bi déjà parce que boo ñëwee dinañ la accueil bu rafet seen ay bagages rafet na yow mun nañ wax ak yow te mooy loolu quoi am nañ daal ba kii bépp bagage booy wër rek kii boo ñëwee fii am na fi te bagage yi yomb na rafet na en même temps tamit ay ñu professionnel ñu mën a liggéey ñu ngi fi ñoo xam ne mun nañ accueil bu rafet macha allah loolu moom moo fi gën a andi quoi. waaw fii moom yàgg naa fi ñëw depuis bi ma commencé liggéey vaisselle ba léegi fii laay jëndee bagage damay jënd man pour jaayiwaat ndax man place laa yor grossiste la damay jënd teg pour dem jaayiwaat. satisfaction bi ma am ci Polel Vésel mooy ñi fi nekk ñëpp baax nañ ñax nañ deret ñoom dañ lay sax wëri sax di la laajte bu ñu amee bagage ne la am nañ bagage yi te yomb na trop rafet na trop macha allah ñoom ñëpp baax daal macha allah. adresse bi mu ngi fii ci marché Dior ci wetu école ACAPES ba léegi ci wetu terrain ACAPES mu ngi tudd Polel Vésel client yi daal ku bëgg kii bagage bu am classe bagage bu yomb bu rafet ñëwal fii ci Polel Vésel bagage boo bëgg am na fi yomb na rafet na dañuy def réduction dañuy wàññi dañuy sax maye macha allah. mboɗo sikki bandiraɓe on nani client o ko haal toon to Polel Vésel marché Dior sa yiiɗi heɓde mbatta ko 77 519 29 35 walla mbaɗa 78 321 41 06 toon to terrain ACAPES sa hi toon ma yi toon Polel Vésel ha joni haɗani ɗon tawi jiɗɗa ko termusaji nan toon glaciére nan toon kasuji taw ko kasuji vert kasuji ɓakke pour kassari e wonde kasu on cuhlis kon nan toon pour sa waɗa café dose walla waɗa goɗɗum e goɗɗum kala façon kasu mo jiɗɗa sa hima taw ɗum toon barade e kasuji mum taw ko baraduji joɗɗi machallah an andi suwa mo jiɗɗa sa hima taw ɗum ko Polel Vésel ene wonde fuurdaji ande cuuray sen mbi debbo ko comtol mbiyen debbo ko bagage sa yeehi toon to Polel Vésel ma taw toon kasuji verre uji moƴƴi nan toon kasuji café moƴƴi nan toon e kasuji on tokson taw ko cuhlis kon pour sa welama wadde dose walla welama wadde goɗɗum e goɗɗum taw kasuji joɗɗi kala mo jiɗɗa e façon kas ma taw ɗum toon to Polel Vésel e wonde barrade muɗum e kasu mum taw ko balladuji joɗɗi couleur par couleur façon mo jiɗɗa foof sa hi ɗon ma taw toon to Polel Vésel e wonde taw ko potuji nan toon o pot mbaɗa hen suhar o e mbaɗa hen nana o e mbaɗa hen wargama ene wonde karaf soit ko karaf vert jiɗɗa nan toon soit ko karaf por kadi jiɗɗa nan toon taw a tampata ala ummo ala addoya ndiyam a addita ndiyam surtout so hawre kadi babagal en ɓattima a softat dal yaade toon to Polel Vésel mbawa wadde ko jiɗɗa mbawa dañde kadi no jiɗirɗani kadi toon to Polel Vésel ha joni Polel Vésel nan toon to marché Dior sara terrain ACAPES numéro mabɓe ko 77 519 29 35 walla mbaɗa 78 321 41 06 min tawi toon client goto toon to Polel Vésel min goppidanmo konngol après min garta. Assalamu aleykum mbokk yi ñun ñu ngi leen di nuyu lu bari di nuyu client yi di leen nuyu bu baax
yéen a ngi fekk tey marché Dior su bitigu suñu yaay waaw da ngeen di fekk ci suñu bitigu yaay dañ fiy ñëw soxla fi ay bagages toujours nag chaque jour dañ fiy ñëw waaw ñii ñëw toujours ñu ñuy defal ay prix xéwale ñun nag dañuy jënd dañuy jaayaat fii moom wax dëgg yàlla li fi nekk am na solo daal mënoo koo xam nag tant que ñëwoo waaw boo ko bëggee xam moom faw nga ñëw rek xam li fi nekk bagage yaa ngi fi daal maanaam gis rek doyul faw nga ñëw gis boo ñëwee daal li nga bëgg di nga ko am incha allah. côté Agapes daal boo ñëwee marché bi ak Agapes ci biir terrain Agapes la nekk mais boo ñëwee ba Agapes ba ci terrain bi rek boo laajtee rek danañ la ko wan boo ñëwee côté Dior bi boo ñëwee ba ci station Dior boo ñëwee ba foofu boo wootee danañ la jël si. waaw ñun moom wax dëgg yàlla amuñu fi benn jafe-jafe buñ ñëwee luñ ñu bëgg rek loolu lañ ñuy defal. daan nañ dem ci yeneen côté yi di wuti bagage mais pour l'instant damatuñ fenn ndax fii waaw ndax li fi nekk daal am na solo waaw bagage yi seerul yomb na par rapport ak yeneen bitig yu seer yi mais fii moom li fi nekk alhamdulillah. e mbiɗa sikki bandiraɓe on nani client o ko haal toon ko kamɓe ɗiɗo ɓe foof konngol ko gotol ɗum noon wadde ko moƴƴi ko eko feewi ko jahata koto toon to Polel Vessel ha joni noon Polel Vessel haaɗani ɗon tawi ko barmeji moƴƴi sa yeehi ma taw ɗum Polel Vessel e poluji moƴƴi kadi poluji mawɗi nan toon poluji tohosi nan toon kala choisi ma mbaɗɗa suwama ma taw ɗum toon to Polel Vessel tawi ko fournoji moƴƴi nan toon anda kadi aussi ko noon kudduji moƴƴi nan toon kudduji tohosi pour kudduji café nan toon taw kudduji joɗɗi tawi ko détail jiɗɗa ma dañ so tawi kadi ko en gros kadi jiɗɗa kadi nan toon kudduji mawɗi kadi nan toon pour bottari e fournaji mawɗi nan toon Polel Vessel tawete ko marché Dior sara terre Agapes ha joni Polel Vessel kala ko jiɗɗa ko mbinomi on tan kala ko jiɗɗa ma taw ɗum toon guila tan to peel ha e bale muɗum ha e kudduji muɗum ha e barmeji ha e ko sa yiiɗi wadde suppu to mbatta marmite ene wonde kala ko jiɗɗa foof dal sa yeehi toon to Polel Vessel ma taw ɗum toon Polel Vessel numéro mabɓe ko 77 519 29 35 walla mbaɗa 78 321 41 06 min goppuɗo ɗon e konngol gérant gonɗo toon to Polel marché Dior o min garta e moɗon. assalamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu client yëpp di leen ziare bu baax baax te di leen ndokkeel lu bëree bëri macha allah waaye tey de ñu ngi fii nii si Polel Vessel ñi bëggoon a présenter tout et quelques tuuti bagage rek waaw Polel Vessel nag mi ngi nekk Parcelles Assainies marché Dior boo ñëwee ba Agapes buntu Agapes bi ñoom ñaar ñoo taxaloo Polel Vessel nag yemul si vaisselle kese bëri na si li muy yëngu ndax am na tisi am na fi ñu jot a jaar fu bëri am na tisi am na baninerie am na karo en même temps dañuy jaayale karo loolu lépp ñu ngi si Polel Vessel bu dee da ngaa bëgg a ñëw Polel Vessel bu dee da ngaa nekk côté Dakar boo jógee Dakar boo ñëwee ba bu dee da ngaa ñëwee sa gauche place boo laajtee rek Polel Vessel si Agapes ngay ñëw directement nga laajtee Polel Vessel boo laajtee rek dangeen la ko dicté bu dee ñu bëgg tisi tim tisi am na marché Dior Polel Vessel am na fi tisi bu dee asalem Polel Vessel am na fa tisi am na ñu fa nekk bu dee tim ñi nga xam ne dañuy soxla ay karo ay bagage kër yooyu noonu am na ku nekk en face Expresso moom mooy yor wàllu karo mobile yooyu noonu daal Polel Vessel daal lépp lu waay bëgg boo ñëwee fii da nga ko soxla Polel Vessel bu dee vaisselle bi nga ñëw nag moom am na ay tarmus ay bool yu xewale ay ñi nga xamante ni dañuy bëgg sa ay boolu mbisi yooyu yëpp am na fi ay tarmus café 24 heures ay bool 24 heures ay TR lépp loo bëgg loo xam ne daa jëm si kër rek si vaisselle boo ñëwee Polel Vessel incha allah lépp loo am si xaas rek boo ñëwee da nga am bagage bu mucc ayib bu rafet bu dëgër dañu la jaay bagage dañu lay jaay bagage pare topp sa ginnaaw di la toppatool bagage bi xanaa loolu moo gën a neex dañuy jaay détail di jaay en gros waaw am neen ay client en gros yoo xamante ni macha allah ñoom ñëpp ñu ko ku jënd ku nekk boo demee da nga gis après nga doog a ñëw da nga ñëwaat ndax bagage bi ñu lay jaay da nga yenn saa bagage dana nuroo waaye dana wute xam nga da nga gis bagage bi ñu nuroo nga ne bii laa gisoon fële waaye da ngay jënd ba pare nga doog a xam boo jëndee da nga gis njëriñ da nga gis kumpa gu nekk si bagage macha allah bagage yi qualité lañ lay jaay bagage yoo xam ne foo ko teg den la foo ko jëndee woon ku ñu bëgg jot si téléphone da ngay def 77 519 29 35 dañuy livrer partout dans le monde dañ koy livrer moo xam Casamance moo xam foo mëntu nekk
wax ñu yow bagage bi nga bëgg nga wax ñu bis bi nga xamante moo fay dem wala CP bi nga xam ne mooy nekk foofu noonu ñu mën la woo ko nga jox ñu numéro ñu woo ko tegal li say bagage yu mucc ayib nga jot si ñeen la ko toppal ba keroog muy ñëw yegg si yow ba nga wàññi nañ jot nga si photo ko envoyé ñu ko ñu xam ne bagage bi kat diw moo commandé woon jot na si ñu sargal la si nga mën a jot sa bagage dans les normes. waaw sama kàddu gi mu di mooy maa ngi woo client yëpp ne leen ñëw leen ngeen ñam li nekk Polel Vaisselle ku ko ñam ku nekk dootoo ko bàyyi machallah kon nag ñu ngi ziyaare ñëpp. mboɗo sikki bandiraɓe on nani gérant gonɗo toon to Polel marché Dior ko haali ko kala jiɗɗo ko yooɗi ko fewata ko e ko moƴƴi ko yo yahata Polel marché Dior. Polel marché Dior noon côté terrain aka pesto ha joni sa yiiɗi hebde tan ko même numéro mbatta 77 519 29 35 walla mbaɗa 78 321 41 06 kala jiɗɗo ko feewi yo yaa toon guila boluji assiette aji nan toon taw ko moƴƴi machallah dimi nan toon sa yi Polel Vaisselle kala ko jiɗɗa nan toon guila potuji taw ko potuji lo taw ko potuji vert mawɗi nan toon tawi ko potuji armion kadi jiɗɗa kadi nan toon fuurnaji nan toon e goɗɗum nan toon ko ma jaran jiira ɗum hakkille ma te sa yi ha toon ma ɓernde lelo kadi no hannirta ni surtout onon bandiraɓe onon fewnoɓe jooɗade suha e moɗon onon waɗoɓe natteji ɓe onon yahoɓe ziyare ɓe gammu e maggal oɗon nodda toon to Polel Vaisselle ma taw toon eɓe jeeya goro e détail e demi goro onon waɗoɓe natta ɓe son jeehi toon mon taw toon e onon yahoɓe gammu ɓe yahoɓe maggal ɓe e waɗoɓe touruji mumen ɓe e aroɓe ene cooda kadi ene jeetoyaɓe son jeehi toon to Polel Vaisselle mon taw ɗum toon kadi moɓe jeeyɗon kadi no hanniri mo mbaɗon kadi accueillir kadi no feewi no feewi no feewi bandiraɓe min dokkat on rendez-vous ha saaha goɗɗo ɗo e Windere TV. dara mi wahlito mi ƴeewa moniteur goɗɗo bandiraɓe ko ɗum de woni Polel Vaisselle.